Masih main 2 ya.
bënn boobu rek fee ngeen ànd ak yoon ngay ànd ak yoon nga am doomu yëmbal ki ko wala gën a doon day doomu yëmbal rek leen lekk nag bënn nday sa yu waaw arbitre carro ñaari yoon arbitre guys aja
Sorry guys, huh? Sorry. Yeah. Oh, yeah.
Frère, duñu aligné ah. waaw man damaa sori ndax déchange fii dafa gàtt moo tax boo jegee rek joueur bu ñëwee dal sa kaw.
ndax man dama leen jàppale rek waaye damay dem maa ngi dem Malika ànd ak ñu tàmbali ñoom
sama kanam gi lay jàpp mais caméra bi dara sama kanam gi mais deful caméra bi dara Monsieur l'arbitre dañoo mbitaan. Arbitre dañoo mbitaan. Le match 15 heures la commencé. léegi ñu mbitaan. waa jamono mooy ñu muñ rek
Micro bang sa micro tàmbali waay. Ibrahima nag temps yii may def ci samay reportage ak net kenn du ma dégg. soo kaanam kii naan yàlla ma gàll xaw ma Yes, c'est bon. Ok, Aïcha, ñu dem un but partout pour premier quart de finale bi nga xamante ne moom mooy zone 12. Aïcha, ñu dem Natangué ak tout puissant TP Jamono ñoo téye noonu. C'est le numéro 2 moo contrôlé tout puissant en rouge blanc Natangué en vert blanc. Aïcha mi ngi noonu xale yaa ngi doxal. Aïcha jox ko le numéro 9. Qui déborde sur le côté, Laye Ndiaye. C'est le numéro 15. Quel centre de Laye Ndiaye. Attention au dos. Natangué. Acha, nous l'aimons. Aïssé Natangué. Quelle profondeur. Attention. L'arbitre a sifflé. Au jeu. Un but partout pour les deux équipes. Premier quart de finale. Binga Khamanteni. moo dox ci Natangué ak tout puissant bu Tivaouane Peulh muy TP Jamono Bouré c'est la capitaine moom moo teg noonu bal bi Bouré essayé na ko passe na ko bal bi génn na touche mauvaise passe de Bouré. Deuxième heure bi ñu war a am ñi nga xamante ne ñoom ñooy Kosea CFC ak ASC Dental bu Tivaouane Peulh. Acha ñu doxal Bouré Moussa Laye Payan qui récupère qui essaie de chercher qui mais non Do c'est le numéro 5 Do bien joué à lui moo def bal bi fële ci côté bi. Attention mauvaise combinaison des deux joueurs de tout puissant le dégagement du gardien de l'ASC Natangué ñu xool ballon bi fi mu jëm. La ballon est sorti en 6 mètres. Ce médaille c'est tout puissant. Ok Biran moo ko teg def passe petit jeu ñu doxal ba tey sur la latéral gauche. C'est le numéro 3 de tout puissant. Attention Laye Ndiaye sur le côté, le ballon est sorti en touche. Mauvais contrôle de Laye. Ok, touche. Touche. Ok. ASC tout puissant nekk équipe boo xamante ne boobu ba léegi moom it mi ngi wane njàmbaaram ci nawetaan yi tey mu nekk premier quart de finale am bu dooree dem demi finale
moom ASC tout puissant mën na ko te war na ko war a mën a indi le numéro 7 l'arbitre a sifflé coup franc mi ngi noonu mu am ci ay xale yoo xamante ne xale yi pétri de talent boo xoolee ñoom bu ñuy ñëw dañuy dugal ay supporters ñoom waa ASC tout puissant aca Do qui va charger cette coup franc Do qui va tirer. Quel centre de dos, attention la tête. Oh. Mbëkk na ko bal bi jaar ci wetu poto bi ndeysaan. Le dégagement du gardien, c'est le numéro 8 qui récupère, qui essaie de trouver qui. Attention, le ballon est sorti en touche. En touche en faveur de tout puissant de Tivaouane Peulh. Moussa Doumbul. Attention, il n'y a pas de faute. L'arbitre n'a pas sifflé, joué, passement de zambre, attache, qui cherche qui. Do, quelle passe. Capé Guinonou, Moujourou. Attention, Kapi, li nga doon chercher baaxul Birane jàppaat na ko directement sur les bras du portier Birane ñu xool lu muy def. La ballon est sorti en touche. Le ballon est sorti en touche, attention. Le touche de tout puce. Attention, quelle faute. C'est une faute. Birane qui va en charger, Birane Diba. Le dégagement de Birane, attention. Moytul bal bi dal ci caméra yi Birane. Mon ami moytul bal bi dal. Mon frère moytul bal bi dal ci caméra yi. Waaye booba nga xam ne caméraman yi mën a football aca touche. Natangué ñoote c'est le numéro 10. Attention, match bi passé contre Bokk Jom. Bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dugaloon but. Le numéro 10 de Natangué FC. ñee na ko arrièreal. ñee na ko reculel. Aca touche. Touche bi baaxul le capitaine. Attention, l'arbitre a sifflé faute. En faveur de Natangué. En faveur de Natangué moo am noonu coup franc. ñoom it ñu am ay xale yoo xamante ne ay xale yu pétri de talent lañu. Un but partout. ñaari équipe yi ku nekk dugal nga. Natangué dooroon fi Bokk Jom 4-0. Ndeysaan. C'est le numéro 3 ñetti joueur a taxaw ci ballon bi. ñetti joueur a taxaw ci ballon bi. kenn ki dem na Kapi dem na Kapi la woon. Kapi dem na c'est le numéro 3 qui va charger cette coup franc. ñu xool lu muy indi. door na ko directement ay waay directement ci Birane mu dégager essayer trouver Laye Ndiaye bien joué Birane. Faute Laye Ndiaye def na faute. Laye Ndiaye def na faute riir yooyu baaxul Ibrahima Mbaye yaa ngi dégg riiru moto boobu. ñu ngi koy béggee di ko sant moom it bu baax a baax. Paline Diawne l'infatigable
ak waa zone 12A aca le numéro 10 est là oh attention attention moytu leen loolu moytu leen retombé yooyu warul aca passe Bouré le capitaine talal na ko ci Moussa Doumbul Moussa delloo ko Bouré Bouré relance attention arbitre nee na touche Mangok xale yaa ngi noonu ay waay le numéro 2 mon père ay waay ak mën a fubal attention yaa faute arbitre nee na loolu faute la mon frère nee na loolu faute la aca lay Moussa Doumbul c'est Moussa jox na ko lay joué fale ci doo ay waay déggal loolu point de pénalty bi la ko doon sànni attention gardien bi dégagé bal bi ñëw directement aca ñu joué un but partout nee na ko jouer devant jox na ko le numéro 2 attention il y a faute encore faute à faveur de tout puissant TP Jamono moo am noonu coup franc ndeysaan alias tout puissant ñu ngi noonu Moussa Doumbul def na ko fële ca côté ba ca angle ba Moussa ña ngay bëre xale yaa ngay bëre déet ay waay doo encore laay paya xale yi li ñuy fubal rafet na Bouré le capitaine jàmbaar jaa ngi noonu retour de jeu la arbitre bi tiré nee na hors-jeu Doumbul ba tey Moussa Doumbul bien joué ñu xool Laye Ndiaye lu muy indi attention bien joué l'axe central récupéré jox do ay waay do le numéro 5 qui joue super bien do mi ngi joué super bien dafa mën a football xale bi sur toutes les plateformes en tout cas de René, de ce grand événement. On ne va pas oublier en tout cas ce gros travail qui est en train d'être fait par en tout cas cette télé communautaire. Il faut le rappeler. Aujourd'hui, bon nombre d'entre les citoyens sont à l'étranger. Vu que déjà on n'a pas, c'est un événement qui n'est pas tellement pas sponsorisé médiatisé. Attention, pas de faute foofu warul Doumbul Bouré boo xoolee tout puissant dalee na xoj Doumbul sur le pas attention bal bi yëkkati ko Moussa bu ëllëgee da nga koy yëkkati Moussa at ko ci kaw ñu gis. Toutes les plateformes de diffusion d'informations. Donc nous disons merci pour votre concours et pour votre voyant travail que vous effectuez pour que tous les Sénégalais de partout dans le monde puissent être en tout cas en lien avec cet événement sportif qui fait appel à des milliers de citoyens sénégalais. Donc, mesdames et messieurs, bienvenue. Nous sommes dans cette zone de 12A. C'est la première journée en tout cas des quarts de finale. Comme on l'a toujours dit, c'est un événement Coup franc pour tout puissant. Attention, do. Non, arbitre sëgg na loolu do. Arbitre du la ko may. Attention, le ballon est sorti en touche.
favorable pour démarrer cette première journée des quarts de finale de 6 mètres. 6 mètres. ñu ngi koy sant moom bu baax moom Paaline Diawne di sant monsieur Mbaye Cheikh Lamine Cheikhou Sow Sori Balde di sant mon copain mon ami Massamba Kane mon frère maa ngi lay nuyu Ibou Badji fàttewuma ko l'infatigable ah di sant képp koo xamante ne rek yaa ngi bokk ci zone 12A maa ngi leen di bége di leen siyaare képp koo xamante ne bokk nga ci rek bége nañ la buré moo chargé wu fët bi mais door bi soriwul laay payan waxtaanoo leen doo yaag laay attention da leen moytu ouverture yooyu wóorul benn bu ci rëcc mën na jàkkaarloog sa góol waa tout puissant moytu leen ouverture yooyu acca Moussa Doumbul attention ñu xool Kapi attention attention, il y a Orzo. Ces 8 équipes, on rappelle que déjà il y a 4 équipes qui sont en tout cas en échange. Dinga ma rey yaa ngi may rey fi mu toll nii yaa ngi may escanté mon ami sama beneen mbokku reporter bi mi ngi may escanté mi ngi may yóbbu ardo attention laay loolu boo moytuwul da nga jël carton laay dina ko 100 400 sama beneen mbokku reporter ba may rey nee na waa naataange am nañu 4500 occasion ñoom waa naataange Youssou Ciss nee na instant bi dafa jàpp de wallahi instant bi daa jàpp trop sax man mi di waxee yow sax maa ngi reporté damaa jàpp waaw xaaral instant bi ñun ñaar kese bi ñëw te mënuñu jug waaw baax na waa xaaral booy seen booy bi nag ah ok ba tey attention quel tir aca ñu dem c'est le numéro 5 le nouveau entrant aca mi ngi noonu xale yaa ngi doxal attention lay jay lay loolu yaa koy for
ay waay laay loolu bu ëllëgee yaa ko war a for laay Njaay côté boobu yaa fa war a daw loolu noonu yëpp ndeysaan yow yaa ko moom ndeysaan ba tey ñu ngi ci li nga xamante ne mooy temps fort tout puissant quel centre waaye ñi lu leen tere appliqué wu Et voilà, ñu ñëw ci match bi. ok. Et voilà, un but partout, Natangué ak Jamono. ñu ngi gis li nga xamante ne mooy ay seetantal di dugg si ndeysaan aca ñu dem centre Natangué ak Jamono, Natangué moo am vert et blanc, rouge et blanc mooy ASC Jamono. mooy tout puissant ok le numéro 9 bien joué Kapi essaie na cessé attention Laye Ndiaye tu peux le faire mën nga ko Laye ay waay xale bi mënoon nga ko attention moytu leen loolu le numéro 10 Birane bul génn loolu waaw bien joué xale c'est un enfant aca ñu ngi dugg si attention le centre attention contre na ko dolil passe na ko vis-à-vis Et voilà, qui est sûr que certaines, pour le moment, qui est en train de payer les occasions des gens, en tout cas, de l'attaquer. Mais pour tout le monde, c'est une très belle affiche quand même si le jeu dans le centre de la méfiance, on sent une légèreté, quand même, c'est des équipes qui veulent apprendre à se connaître, de mal avant de sortir maintenant. Et voilà, c'est l'arbitre moo joxe comment ñi noonu nee nañ naani ndox nañu naani ndox ñu xool ñaari joueurs yi ci entre Koseyas ku nekk dugal na sa morom benn bal. Koseyas moo dugg si noonu mais maa ngi seen mon ami mon frère Aliou Touré borom ay seetantal du lu yomb ndeysaan ñaari équipe yi ku ci nekk ci ñoom da nga soxla qualification yi dafay sentir ay douleur waaru ñu ngi koy xool di ko jox mu naan
sur Soleil. ok rejoué nañu li nga xamante ni moom mooy pause bi temps bi moo taxoon noonu ñu pause ndeysaan. aca le numéro 7 de tout puissant balance na ko fële directement sur le numéro 3 attention ñu xool kan lay chercher effacé na foofu jéem na ko jox do mais il l'a pas trouvé intercepté par l'équipe Natangué. Il y a Orzo. li ñuy Orzo bari na en tout cas un but partout là. ok Mangok moytul da ngay glisser waaw synthétique bi baaxul boo solee ay fer da ngay glisser mon frère. Bouré de passe. Un but partout, les verts et blancs. Face à Diamono en rouge et blanc. aca ñu doxal Moussa Doumbul Laye Payan Laye côté c'est Moussa Doumbul non bien joué attention arbitre gis naa coup ci suuf joueur yi ndeke dañuy doorante ay coup joueur yaa ngi doorante ay coup arbitre gis naa ay coup ci suuf attention loolu warul arbitre coup suuf si warul loolu ay xeetu dóor la yoo xamante ni war nañ cee war a mën a engagé wu arbitre. Merci monsieur Diallo Natangué jour Natangué ak jour Diallo ñu def benn approchage ñu ngi ci suuf ñoom ñaar ñu ngi ci suuf plus bi Organisation. waa ji nee na tàng na mais dafa tàng. En tout cas, pour moi, nous sommes dans les arrêts. Gauche à ma position. Bien joué. Attention, le numéro 7 de tous puissant Diamono bul tëdd loolu boo defoon faute arbitre da lay jox carton mon frère. Acha ñu doxal yaa Orzo encore nga ne ko ñaata Orzo la 1500 Orzo la arbitre. aca ñu doxal ba tey le numéro 9 il est pétri de talent jëm na ko jox laay bien joué waaw yéen a mën a fubal
ay waay dégguma supporter yi xoolal li teppee Jamono di football oh coup d'épaule la faute waay pour ASC Jamono bu ko fa laal Diamano, on appelle ce joueur de Snapchat, malheureusement, c'est Abdoulaye Diaye. Il y a faute. C'est le numéro 2 qui va en charger. Quel centre, attention. Bien joué. Bien joué. Bien joué. C'est un corner. Arbitre du corner l'a tiré. Sur le rogo Touli. C'est Moussa Doumbul qui va charger. ASC Dental moo dugg si noonu. ASC Dental mooy ancien wu zone bi. moom mooy ancien wu zone bi. Ndeysaan moo nekk Tivaouane Peulh mooy ancien ASC bi. Ndeysaan mooy ancien bi. Monsieur le référé, très présent sur les actions. Franco pour ASC Diamano. Franco pour ASC Diamano. Numéro 5 bi moo chargé au ballon bi noonu. Do moo koy dóor. Bien placé, coup franc bien placé pour ASC Diamano. Yow mi doog a ñëw ku nekk dugal nga sa morom benn balle. C'est le dossard 5 qui va s'en sortir. Le dossard 5 qu'on appelle Abdoulaye, non pas Abdoulaye, on l'appelle Nespa Mendes. Mendes qui a été le buteur. C'est le buteur, mais c'est le buteur Diamano. Allez, l'imitation aussi. Allez, on l'appelle Mendes. Le ballon est sorti. Ndeysaan. C'est la première et la seconde opposera, comme on l'a dit, Dental à la Déjà. D'accord? Donc ça sera Le numéro 18. Attention, le numéro 5. Mangok. Dola. Ay waay xale bi moo mën a football. Il joue très bien ce gosse. Le numéro 10. Contrôle. Aca ñu dem. Oh, bien joué petit. Le numéro 7 de tout puissant. Quel centre? Le centre. Ay waay. Attention. Wàccel bal bi ba réel bal bi ba bal bi dee. Réel ballon bi ba ballon bi dee. Mais da ko waroon a rey.
déet da ko waroon a rey waaw homme du match tey bi ndeysaan gardien moo bàyyi facilement bal bi jël 16-50 Simet pour ASC Jamono changement numéro 2 François Mendy qui va entrer à la place de 202 on appelle Massar Lo qui va céder sa place à Mendy. Mais numéro 2 coup, posez au pied là. Il n'a rien à faire avec la police. Non, mais on parle pas contrôle du barrage. On parle barrage parce que numéro 6 là. Ouais, c'est le numéro 6 aussi. On parle premier touche de balle, attention. Attention sur le côté. Oh. Aja Payan Lay Payan mbokkum yaayu Moussa Fall oh xale baa ngi noonu maa ngi bëgg suma xarit mon ami mon frère Moussa Fall borom STP bëgg naa la fàttewuma le DG mon ami mon frère Thié bëgg naa la kontaane naa la mbokkum yaayu Moussa Fall attention la frappe au-dessus de la barre. Tout puissant Jamono moom moo dominé gum moo ëpp ay occasion aca ñu dem Doumbul Moussa la ballon est sorti en touche ok ñu dem ba tey jeexagul Bouré bien joué Birane loolu passe la ndeysaan Birane kontaan naa ci yow mon frère aca ñu doxal doo ñu xool lu mu indi doo kont na ko bom jaaxaan doo lay Payan bien joué xare bi attention bien joué ya faute amul faute det Doumbul aca jox la ko Nasa attention le ballon est sorti en touche pour tout puissant Jamono ok Nasa moo téye noonu ballon bi attention le ballon est sorti en touche ya touche attention directement pour le numéro 16 mi ngi nee na yaa ngi ci biir terrain bi mon frère Moussa moo ko si touche Doumbul touche na ko attention le numéro 9 da nga bëgg spectacle bi mu la joxee joxaat ka ballon bi Moussa tànk bi baax na mu def ko point de penalty génne waat na ko touche Abdoulaye mooy écarté bal bi noonu kii moom amatul ay nag Abdoulaye Bakh supplémenté Abdoulaye kii moom amatul ay nag Abdoulaye qui prie par sa présence sur les gradins
on voit que tout se saute toujours. Allez, va corriger. Pour ASC Diamono, star 9. Vote pour ASC Diamono. Faute pour tout puissant Diamono. Vote pour l'ASC. Pour l'ASC Diamono. Je vais bien sûr. Allez, Touré. Mon frère Birane, mon ami mon frère Birane mooy door Mangok Birane Diba ay waay tëmbal na ko ci point de penalty bi góol bi nee na ko bàyyil ba mu bàyyi mu daal di koy jàpp ndànk mu daal di dégager da ngeen di sànni teg leen ballon bi ci suuf loolu tàmmuñ ko ci football xoolal Birane waay ndaw Samba xale la waaw xale la def relance ci Bouré teg bal bi am njaay joxal Jóob laa ci bëgg a dégg jox na ko dumbul jox numéro 9 Naasa ay waay xoolal li xale yi di fubal waay turi sa Jamono waay ñii ñoo mën a fubal Attention. Cornel encore pour tout puissant Diamono. L'équipe est très puissante. Jouer. Le centre est parti. Attention. Hop. La tête. Moussa Doumbul. Attention. Bataille. Le gardien. Jàpp na ko tranquillement mu daal di dégager. Goal bi li muy dégager bari na. Goal bi li muy écarter danger bi bari na. Na teg ballon bi ci suuf. Lu dem ñëwaat. Cheikh Faye bàyyi naa leen Cheikh Faye duñ dara salaamaaleykum copain zone Kër Massar ñëpp ma bàyyi naa message bi Cheikh Faye mais sama président zone 11 zone 7 di leen amoo Kër Massar sama gars y a longtemps c'est pas vu Do bien joué directement day dégager waat góol bi defal ndànk teeyal góol mënewuñ la aca ñu dem le ballon est sorti en touche. C'est le moment de resserrer la ceinture. Attention les deux équipes. Sûrement qu'on va assister à de nouvelles choses dans ces derniers moments, ces dernières minutes de cette première période. Et voilà, tableau bi batterie bi dafa bind. Ñu ngi koy charger. Tous pour essayer d'attaquer. C'est le dernier moment. Attention. Dans les derniers moments, peuvent s'arriver tout et peuvent se passer tout. Attention. C'est le moment d'être concentré, fixé et sélectionner ce jour. La touche est partie, exécutée de la gauche à la droite. Quel arrêt de balle réussi. Attention, bien joué Moussa Doumbul. La ballon intercepté par Moussa Doumbul. Les gros gabarits de 12, avec ce mouvement, on sait que les gabarits, mais il a pas attention danger pour Diamono. Attention danger pour Diamono. 4 minutes additionnelles. Arbitre est joué. Le centre numéro 3, il joue. Ok. Le centre. Bien joué Birane. Jàpp na ko facilement mon frère Birane.
bien joué Birane Djiba aca ñu dem Moussa Doumbul bien joué Nassa bien y a faute sur Nassa tout puissant jamono c'est Bouré le capitaine moo koy chargé noonu l'enfant chéri de Ron City Bouré door na ko Bouré bien passe na ko Nassa attention mauvais contrôle glissé na bien joué petit. Le capitaine de Saint-Pons a donné un but. On l'appelle Djedjou. Sané Djedjou, c'est le capitaine du côté de Saint-Pons qui se bat contre nous pour le gagner. Wallaay wax nga dëgg. Attention, le ballon qui va souffler dessus de Nampalis Mendy. Mendy. Original Mendy. Le deuxième numéro 6 pour le gagner. Ce sera le 8. C'est Attaque qui prend le contrôle. Attention, bien joué Moussa Doumbul aca ñu dem le numéro 9 mu yóbbu attention wow c'est le but attention but y a but de tout puissant jamono mi ngi demi-finale tout puissant jamono gi demi-finale. L'intensité de tout puissant jamono wane na il est puissant tout puissant il est puissant c'est tout puissant wane nañ ne ils sont puissants oh c'est le nouvel entrant le nouveau entrant. Le 207 de Diallo qui vient découper des cartons jaunes. Il s'agit de Amadoussa. Et là, le référent qui va se diriger vers son jeu de touche. Et voilà, ils vont se désanger pour le moment. Nous allons reprendre le coup du manche. Benjamin prend le dessus. Et voilà. Danger pour Makangé. Bien joué Birane. Bien joué Birane xale bi mën na ko attention le numéro 9 encore billaay dañuy for ba déwén ils sont puissants tout puissant et très puissant tout puissant wane na ne kan dafa puissant Dubaï goal waxoon naa la mëne ko ya faute la ok Birane directement la tête du gardien bi génn na kam le numéro 11 merci beaucoup mon ami mon frère acca ñu doxal ba tey le numéro 9 attention oh doy la ilaha illallah wop Le dossard 12 qui va entrer à la place de ce dossard numéro 7, on l'appelle simplement
Et voilà, encore déviation de sa numéro 9. Attention. Attention, tout puissant Birane jàpp na bal bi ba jaaxaan ak moom Birane. Mon ami est là, mon frère Birane. Borom Red City est là, Birane. Oh, mbokkum yaay Omaro. Mbokkum yaay Moussa Doumbul des rebonds bu ko bàyyi. Des rebonds bien joué. Bal bi dafa naroon a rebond Moussa. Ay ca ba tey ñu dem. Tout puissant wane na ne tey dafa puissant. Tout puissant. Attention, quel tir à frapper. Oh là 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 là. Quel but! Quel but! Attention! Tout puissant. Attention, quel tir à frapper. Oh là là. Waay ñu ngi tànn day sàdd bi. Ron gisal ma bii. Ibrahima Diom metti nga. Xale yi defati na effort. Oh tout puissant. Attention, quel tir à frapper. Oh là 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 là. Quel akbar. Allahu akbar. Oh, dugal na ko. Attention. Tout puissant. Ayca Bibi jeexal mbir mi. Bibi moo jeexal mbir mi. C'est le plus beau but. Là, c'est le plus beau but. Yaakaar naa ne bii bii moo nar a dàq ci bii. ñii dañoo dugal deuxième bi dañoo centre rek ñoo dugalaat. Merci beaucoup. Lui, c'est Djibi Faye. Djibi Faye a le but de l'attaquer. Djibi Faye. Façon il est péculier, c'est comme ça il est intelligent. Franchement, il faut reconnaître qu'on a vu un beau but. On est certain de qualité. Et malheureusement, on est privé. Monsieur le référé qui me connaît. ñu gën koo xam ci jamono TP jamono ak naataange bu Cité Darou Salam ñu def 2 buts partout ci match bi. Premier tireur c'est le numéro 15 de l'ASC Natangué jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Birane le gardien de TP jamono armé na ñu xool lu muy def parti but marqué dugal na. C'est le numéro 15. On se limite à 89. Numéro 5. Non, c'est 15. C'est un coup de oui, je comprends. Ana sa bochubi. Ben ça numéro 15 mooy door. Ana sa bochubi. Yow dégg rek dagul xool. Ana do xool. Da bàyyi xool kay. Ah OK. C'est la nouvelle capitaine. De l'AIC. Mendes. Fàtte naa ko.
ok c'est le capitaine Do ndeysaan moom mooy njëkk doon premier tireur boo xamante ni moo door ci tout puissant jamono Do c'est pas encore facile chaque charge aca ñu dem ñu xool il marque Do il marque bien tiré mi ngi dem noonu ci Birane di ko ne yaa koy jàpp mon ami mon frère ah kooku góor gi la c'est le numéro 16 qui va tirer de l'ASC Natangué bu Cité Darou Salam. Ok jël na élan bi ñu xool qu'est-ce de tiré but marque. C'est Moussa Doumbul qui va tirer. Comme on a dit, il n'y a pas de mauvais gardien, mais de mauvais tireurs. Pas de mauvais gardien, mais de mauvais tireurs. Effectivement, c'est logique. On va voir le service. Est-ce qu'il est bon ou mauvais tireur? Tout à l'heure, ça va savoir. Tout simplement, Natangué prend le dessus avec 2 buts. Le deuxième tireur de l'ASC Diamano. Le 17. Le 17. Le numéro 17 Moussa Doumbul attention Doumbul qui rate Doumbul raté na On va voir le troisième tireur, c'est lui, Max, ça sera en tout cas une très bonne avancée pour Natangué. Donc, 2 tireurs du côté de Diamano, 1 a marqué et 1, celui qui vient de rater. Et du côté de Natangué, on a 2 tireurs et 2 buts. Et c'est le troisième. Et si lui marque, ça donne une fois un plus pour Natangué. Donc, pour Natangué, c'est l'homme qui a... 2 buts à 1 pour ASC Natangué. Ok, ñu dem le numéro 5 face à Birane, attention qui marque. Il avait vu la direction, mais il a bougé le pas. Il est très intelligent ce joueur, numéro 7. Il est très intelligent. Il a une très bonne vision de jeu. Il a marqué l'un des plus beaux, meilleurs, excellents, extraordinaires. Et voilà, je vous assure. Mon goal premier match contre Bento. Problème tout puissant jamono moo raté 5 ñoom ñooy dooraat c'est le numéro 3 mu déplacé wu ñu xool lu mu indi attention ay waay ki marque contre-pied la oh tir bi c'est le numéro 9 de l'ASC Natangué moom mooy door jàkkaarloo ki nga xamante ne face à Birane Diba. Attention. Attention, attention. 4 buts à 2. 4 à 2, l'écart il est énorme. Comme on a dit, il n'y a pas de mauvais gardien. On va voir le 5e, c'est lui.
c'est le numéro 5. C'est le numéro 14 à ce là. Malheureuse pour moi. Attention, face to face là. Attention, le numéro 14. Déplacement, attention!